ci barab Sëñ Mbàkke Madina yi barabu cosaan nekkoon barab boo xam ne Sëñ Mbàkke Madina fonk na ko lool. ginnaaw loolu nag li waral seen tànk yi tey ak li waral ñu daje fi mooy fàttaliku jëmm joo xam ne lislaam dootu ko fàtte, Sénégal dootu ko fàtte, muy Sëriñ Mbàkke Madina. nekkoon jëmm joo xam ne marqué na jamonoom, ndax ba si gën a tuuti tey sax soo ko laajee xam na ko. mu nekkoon ku xam ne ay jamonoom ay baayam ñëpp ko joxoon cër ngir lan jikkoom ak taxawaayam ci lislaam ak ci yoonu murid. jëmm jooju nag moom la ñuy fàttaliku tey. yàlla dogal fii nga ñëw nag day barab boo xam ne jëmm ji ñuy wax soxna Xadi Mbàkke moo fi nekkoon, daan ko màggal di ko woote chaque année di ko dundal. nekkoon mag yi soxna Daba mi nga xam ne moo fi nekk tey, at mu nekk mu woote ko fonkoon ko lool nag. ñu ñaan suñu boroom yokk ay leeram te tas ñu ci barkeem. moo fi nekkoon dañ ko woote ba yàlla dogal li mu dogal ci moom. soxna Daba mi nga xam ne moo nekk rakkam bokk nekk ci kër gi ànd bu rafet. yàlla dogal moom wéy liggéey boobu ba suñu yoon yàlla tey. dafa mel ne bu fekkoon ci benn la ko fekk yokk la ko fukk. kon ñu ngi sant di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi ak mboolem njaboot gi. ci sant nag mbooleem turandoo yi ndax gis nañ seen taxawaay ginnaaw bu bis bu jegee te dara manqué wut ñoom la. kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm mbooleem turandoo yi. yàlla leen suñu borom fay mbooleem ñu fi jëf ci seen alal seen ñaq. yàlla na ko yàlla gërëm borom bis bi. di sant mboolem daayira yi ak mboolem taalibe yi nga xam ne boobu ba tey ñu ngi ñëw di baagante ci siyaar ñëpp. soxna si ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm. kon daal li mat a xam mooy jëmm ji ñu fàttaliku moom mooy alquran. kon bis bi la nga ci war a def mooy jàng alquran ak zikar, tudd yàlla, jàng xasida, ndax loolu dong moo nekkoon bëgg-bëggam. Sëñ Mbàkke Madina kenn ku ne xam ne bàkk nañ ko bu xëy alxuraan lay ndékkee balaa wax ak kenn dana wàcc kamil ba ñu fi nekkee ba ñu fi jóge. kon kooku bisam waruñoo woyofal alxuraan. kon ñu ngi ñaan mbooleem ñu fi jëf, mbooleem ñu amuñ yéene jëf, yal na leen suñu boroom dimbali ci barke borom bis bi àttan na ko. ñu ngi sant ñëpp gërëm ñëpp. sant site bii nga xam ne mooy Timis Actu si seen taxawaay bu rafet. ndax lii ngeen def mooy ndax bu fekkoon daa yem rek suñu biir lu bis bi am solo te kenn yëgu ko tey mel na day des, waaye yéen a ngi jël si di ko tasaare di ko wan nit ñi. kon lu am solo ngeen di def. ñu ngi ñaan si site bii yàlla suñu borom teg loxo fi ngeen bëgg yegg yàlla ngeen fi yegg, yàlla dem ba nekk ay télé. ñu ngi leen sant di leen gërëm. jotaay bi nag ñi fi nekk mooy Serigne Ahmed Mbacke doomi Soxna Xadi moom xam ne moom laa doon waxtaan léegi ak soxna Mbène ak Serigne Abou Mbacke mi nga xam ne mooy doomi Soxna Daba ak Serigne Hissa Mbacke rob Serigne Ahmed. kon ñi ñoo fi nekk suba ba tey ànd ak soxna si bis sant nañ leen gërëm na leen. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.